fii ci Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñuy am mbégte saa su ne di teew fii ngir andil leen xibaar yi tey nag dañ koy dooree ak li nga xamante ni moom moo di coronavirus ginnaaw bi nga xamante ni jàngoro bi lëmbe na àdduna bi ba tax na sax Sénégal jàngoro bi mu ngi bëgg law ba tax na daal ginnaaw bi nga xamante ni président de la République daal na def ab déclaration daal di tëj li nga xamante ni moom moo di université yi ak école yi ba noppi daal di tere lépp loo xamante ni nii ay dajaloo la ndax loolu wóorul benn yoon. ginnaaw ba nga xamante ni président de la république daal dina jël dogal boobu la nag ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké tamit daal di joxe li nga xamante ni moom moo di 200 millions de francs CFA ngir xeex ci li nga xamante ni moom moo di boobulee jàngoro. ba tey ci xeex li nga xamante ni moom moo di jàngoro boobu loolu sax ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour daal dina mettre en disposition li nga xamante ni moom moo di média yu mu yore ngir xeex li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi ba noppi daal di yëkkati ay don ko ci loxo ki nga xamante ni moom moo yor wàllum wér-gu-yaram ba tey bu ñu woyalee rek ki nga xamante ni tamit moom moo di Wally Ballago Seck daal dina yëkkati 5 millions de francs CFA tamit daal di koy jox ki nga xamante ni moom mooy wàllum wér-gu-yaram Pape Diouf tamit waxi noppi daal dina yëkkati lu toll ci 6 millions de francs CFA jàppale ko ministre de la santé. ba tey bu ñu waxee ci li nga xamante ni moom moo di wàllum jàppale ki nga xamante ni nag moom moo di président bu D-Média moom Bougane Gueye daal dina yëkkati lu toll ci 11 millions de francs CFA tamit daal di koy jàppale ki nga xamante ni moo di ministre de la santé ba tax na sax moom tamit daal dina jël li nga xamante ni moom moo di média yi mu am daal di koy mettre ci disposition ministre de la santé ngir bépp annonce boo xamante ni ngir fàggandiko ci li nga xamante ni moom moo di boobulee jàngoro. ba tey bu ñu woyalee ci boobulee jàngoro sax événement religieux yi nga xamante ni daal di woon nañ koy war a amal rek daal di nañ koy annuler yenn yi ba tax na ziar général bi nga xamante ni daan nañ ko amal sax at nga xamante ni ni ki démb la waroon a am daal di woon nañ koy annuler ba tax na tamit li nga xamante ni moom moo di appel bi nga xamante ni si lañ doon jëm tamit daal di nañ koy annuler Kazu Rajab bi nga xamante ni le 22 mars lañ ko jàppoon ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Badawi Mbacké nag daal dina def ab déclaration ni ki démb fële ca Touba di xamle rek ni que Kazu Rajab bi annulé wuñu ko waaye képp koo xamante ni taalibe la ndongo la fépp foo nekk rek mën nga jàng ay xasida ak alxuraan ngir màggal li nga xamante ni moom moo di Kazu Rajab ba tax na daal dañuy ànd rek ci li nga xamante ne ni moom la dogal bi président de la république daal di jël. ba tey bu ñu waxee ci li nga xamante ni moom moo di dogal boobu loolu sax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daal dina àddu ci loolu ndax Ousmane Sonko nag lu mu daal di xamle rek mooy ñëpp dañoo war a jug mobiliser wu ci ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di président de la république ngir xeex ci li nga xamante ni moom moo di jàngoro boobu di coronavirus. waaye kàddu yooyu nag dafa mel ni am na ñoo xamante ni rafetlawuñu ko ku ci mel ni Mame Gor Diazaka moom Mame Gor Diazaka rek comme nu nga ko tàmmee di def rek dafa daal di def benn vidéo di xas ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom daal lu mu ko daal di xamle rek mooy ki nga xamante ni moom moo di président de la république du moroomam benn yoon ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Mame Gor Diazaka nag lu mu ci daal di dolli rek mooy ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko amul charisme benn yoon ngir nekk li nga xamante ni moom moo di président de la république. bu ñu jógee ci loolu nag ba tey ñu des ci wàllum coronavirus bi ak ñi nga xamante ni nii ñoom dañuy nekk ci réseaux sociaux yi ak yenn site internet yi nga xamante ni nii dañuy joxe ay fausse information jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di ay coronavirus boobu la jàpp ni que coronavirus bi yëfu caaxaan la ba tax na ki nga xamante ni moom moo yor wàllum wér-gu-yaram daal dina ci jël matuwaay yu mat sëkk ba tax na képp koo xamante ni nii daal di ngay jël ay information yoo xamante ni du dëgg nga da koy jàll rek ba tax na yoon dina la teg loxo. ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni nag moom moo di Sadio Mané moom Sadio Mané nag ci lu ñeel coronavirus boobu la sax daal dina def benn vidéo posté ko ci li nga xamante ni moom moo di Instagram am di wax rek ni que coronavirus dama bëgg nga sori ma lool ba tax na moom Sadio Mané moom la sax équipe bu Real dafa daal di teg ci table bi lu toll ci 104 milliards ngir andi ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ci équipe bu Real bi. mbokku internet yi cant ngërëm ñeel na leen di lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.